ngeen a dof gis nga seen ligne éditoriale bii man ngeen a defal Bougane propagande de mais pas à cette façon là gis nga façon bii ngeen koy defee yàqal la leen di gën a def ka defaral ma ne jooy leen du ngeen dem ndaje ma du ngeen fa dem de yéen a ñun de yéen a ciy bokk yam. salaamaaleykum gars yi Avocat Sonko la maa leen di leen ziar gars yi dama defoon benn vidéo léegi may wax ci annonce wu jàkkaarloo bi président Diomaye war a jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ma ne waa Sen TV xam naa léegi ñu dem seen émission dof ya dafa xataraay wala ñu ma waxi dof di ma leen xamee suñ doon mbëtt la su ma leen di rëbbi damay teg sama ci ndugg sama ndugg teg sama yëpp teg sama boyal sama fourne doog leen a wëri xam naa fa ma leen di jàpp ña nga woon ci seen télé ba ndekete di xataraayu billaay wallaay gis naa leen ndaw sax mooy seen borom lu ne di yooyu gis naa ko bu taxaw naan c'est pas la première fois qu'on nous sasse c'est aussi que il faut qu'on accepte il faut qu'il accepte que on est là seen leader kaw ma leen ma ne ko waa jël leen seen leader yéen seen leader jël leen seetal bi barki démb wanewu leen ko woon te pourtant réew mi gis nañ ko après mu jeex Abou Diallo nga fa toog naan waaw lii est-ce que c'est officiel xaw ma lan xabar Kader dof bu mag bi taxaw nee na il faut que gars yi accepter que ne la guerre est déclarée la guerre est nee na dañuy guerre ku leen di guerral xanaa ku leen tal ngeen di guerral xanaa booy guerre da ngay guerre ku la tal ñun taluñu leen yéen a bëgg a guerre ñun guerruñu ñun dañoo am lu ni geeral mooy problème réew mi yéen ngeen bëgg a guerre pour Bougane imposer ñu ko loolu mooy seen guerre imposer ñu Bougane te ñun bëgguñu Bougane waaye yéen nag kaay leen ñu waxtaan nag dégg naa ndaw si nee na Kader moo ko wax sax nee na dem nañ ba léegi télé bi mënatuñoo sax invité ku bokk ci coalition Diomaye président wala Pastef ku ñu invité nga bañ ak lu ñu fay wut si da ngay jël plateau Ndoumbelane dañuy jël plateau bi mu nekk 6 personnes ñu def ko 4 personnes yoo xamante ne ni ñuy saaga président Sonko la ñu doon ak Serigne Saliou Gueye ñu daal lay jël yow tëmbal la ca biir ñoom ñëpp ñu àndandoo di la saaga wala ñu lay wax lu la naqari nga foog ne kenn dana ko nangu xoolaat leen seen plateau boobu bu ngeen bëggee di invité nit ñi ñuy ñëw seen plateau boobu ngeen di seet defar ko ba mu équilibré mun leen a jël benn Ahmed Ndoye boole ko Aliou Sow boole ko ku nekk APR boole ko Omar Faye ngeen bëgg a jël benn nit tëmbal ko fa ak ku nekk gëm sa bopp parfois ngeen bëgg a jël benn ku bokk Pastef fu ko faa tëmbal pour mu confronter ñooñu noonu dañuy lànk ku ngeen woo day bañ ndax bu yàggee ñëw da ngeen koy waxloo yenn moo yoo xamante ne ni moom du ci jëlee yëkkati ko su wàccee rek la ciy jëlee te kenn bëggut a wàcc kilifa barki dem moo yi mu yëkkati Sen TV moo yooyu kilifa du ci jëlee ak yëkkati ko ak suufee rek la ciy jëlee te loolu la gars yi di dawal seen bopp dawuñu seen plateau yi ragaluñu leen mais da ngeen leen di pousser ci ñu wax yenn baat yoo xam ne si duñ ko bëgg a wax gars yi dañuy préféré bàyyee leen ak seen télé ku ngeen invité mu ne leen ñëwuma ndax yéen wéru leen da ngeen a dof gis nga seen ligne éditoriale bii man ngeen a defal Bougane propagande de mais pas à cette façon là gis nga façon bii ngeen koy defee yàqal la leen di gën a def ka defaral ma ne jooy leen du ngeen dem ndaje ma du ngeen fa dem de yéen a ñun de yéen a ciy bokk yam.